juróom ñeenteelu leçon mooy 14e point mooy an yaa taqida li kulli ma warada ani cheikh nee na dafa war a gëm te fas te dëggal lépp lu bàyyi ko ci kilifa gi, lépp lu bàyyi ko ci changement chef ñu ci yow dëggalal, waaye gëm naa lii bàyyi naa lii déedéet waaw waaw an yaa taqida wa yaslama day gëm te jëbbulu soumettre ci lépp lu bàyyi ko ci kilifa gi li ànd bi li intiqaadi tasdaadu al mahabbatu allati bi sababiha yuraqi al cheikh muridahu parce que ci dëggal dëggal mooy jur cofeel goo xam ne ci la sëñ bi di mën a yéege jokkule ci sa borom nit yàlla bala mu laa mën a jokk ci sa borom day fekk nga sopp dëggal yaani an yasiqa bi cheikh siqatan kamilatan fi zahiri wa batini lan la bëgg a wax mooy na am confiance totale ci kilifa gi amal ci moom confiance totale mu door laa mën a jëriñ nit yàlla boo ko wóolul rek da la mën a jëriñ waaw waaw yéen lam tuumino bii faatasiloo ni waaw mu ñu nag loolu 15e point bi mooy an laa yantaqida ala cheikh fi jamii aqwalihi wa afaalihi biitam yombul mooy mu bañ a critiquer kilifa gi critique ci xol wala ci lamiñ ah man daay sëñ bi moom man daa sëñ bokkunu xalaat maradi taalifa yi te day am daa bokk sart tariixa bi te duñ jëriñ suñ tarbiya mooy war laa critiquer kilifa gi di ko diingat da ngeen daa xamul loolu fekk yow mën na laa boot di daw waaw sa xam sa xam-xam su gàtt si ak sa gis-gis bu gàtt bi li ma maam Cheikh Ahmed Tidiane si waxoon ni lépp lu xew la ca mujj lay jëkk a xam mu ne ma an nataij lay jëkk a xam ci al muqaddimat waaw kooku ku werantee ak moom sëñ bi ak di ko critiquer waaw ku nga xam ne yow maa xaraka bi rabbikal karim yaasar mu jëme kaw rek waaw moo tax point bu essentiel la waaw lépp lu nit yàlla wax gëmal te téye ko xam ne yaa ko mën a gule firi yaa gàtt àlluwa waaye moom lammatiwul waaw moo tax mu ne an yaa taqida waaw dégg nga mu ni waaw maanaam bañ a ma an laa yantaqida maanaam bañ a diingat kilifa gi waaw ndax nee na li ann intiqaad al muridi li cheikhihi yajribu lahu al halaaka wa yastabibu al tarda min ahli xisbihi ndax nee na critique boobu mën naa jur sax ba ñu génnee la tariixa bi génne la ci tarbiya bi su boobaa na nga alko ba faw waaw ndax fa sohbatul kummali fi xaajatin massa ila al inqiyaadi allati yunaafi al intiqaada ànd ak nit yàlla yu mat yi dafa laaj lool nga wóolu leen te wóolu mun ta ànd critique waaw waaw ah alxuraan de xaal fa in tabaxta ni fala tasalan ni an cheyin xata orisa lako minu zicra Khadir nee na woon Moussa ànd gi may ànd yow nag di nga teg ci ay sart boo respecté sart yi daa gis résultat bi fekkee mënu ko respecté nu mën a ànd mi ngi ko luy sart yi mi ngi ko doo ma laaj de man maa lay maa lay tekkil rek mi ko mën naa ko ah ñu def bu njëkk ba éliminatoire bi mu ko dama balma bi balma bi dama juum moom teel naa daanu lool waaw loolu taxu ma jug kon nag bu leen di yéem jëfu nit fii ak xamu leen lu ciy mujj loolu la yonent bi wax
لا تعجبوا بعمل عامل حتى تنظروا بما يختتم رواه الطبراني لان غيسن كو نتي كيرغي خار خار واقف ني كوي تيو فك نيكو تيو لامو لال بخم لوتي مودي سي داي مال ن ان كان لا تسال توجه للنبي توجهها للغير خير محظ ننا باتو بوما لاج دي ما لاي واخ راي دوما لاج كوم ابيونت لنج كو واخ نيكون نياخون سوسو نون كاي كون كو امو امو تي دروا ني بو بوند كين تاجو خير محظ لي خير مغلق ابيونت سان نيكو دو سيو ما لاج كون طالب سيو نا سيغ بي فمو ليرالي نانغام نانغام دي جوخ اي ديتاي ديدت يو كاي گمل تي دگو رك 16e point an la ya'man makra llah fi hal min al ahwal sit talube bu bëgg mat talube dafa le nga war def rek ba mat waye bu wulu yalla wulu gu mat nak an la ya'man mu bañu wulu makra llah fi xam yalla na sey ay mal ni yalla bama ko rugul sant dama ko santale njuy wa kulluma tawahhama al awham fa bi khilaf zalika assalam khali nuñu defen non la yalla mel rek yalla melul non yalla xel mu ngi koy jangale waaw neysan motan neena ah bu lu wolu xam yalla nak ni meena yendo jamu yalla diko def bay bu dugu ba melam yalla yu bu ko sawar ni meena moy yalla yu bu ko aljana lol nak ay privilège am la yow da defal la war yow mota tay xe bo ci nekké xam nga bo wolo pexam yalla daye tayal da ngay nagu te ko nagu dagu ko nagu rek dagu te ko dagu ñu jot la motam bañ nga wolo pexam yalla ha ha te dal xel rek iza halat bikal balwa fa fakkir fi alam nashrah fa usrun bayna yusrayn iza fakartahu fafrah ne boné bi bo jaxal rek nga nafar salu alam nasra inna ma al usri yusran ak fa inna ma al usri yusran haa bi bëgg jëf rek lu japp ne nga ñew koku lu am solo la SBN Morshid yeen ñi abonné kul abonné leen gaaw ba salé klus notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko SBN Morshid votre satisfaction est notre fierté.